أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk yi ñu déglu ñu ngi leen di nuyu di ñu seetaan ñu ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax a baax di leen ñaanal di sàkku seeni ñaan rawante naag ci weeru màgg wu tedd yi ñu nekk muy weeru koor di shahru ramadan al mubarak di weeru yermaane di weeru njëggal di weeru goreel ca sawara di weer woo xam ne weeru yiw la weeru xéewal la weer la woo xam ne it weeru wu dajale mbooleem jaamu yàlla yi mboolem jaamu yàlla yi nga xam ne mën ngaa wax ne yépp dafa war ab jullit mën nga ne weer yépp dajale na ko ci lu baax weer woo xam ne niñ ko baax a waxtaane rek weer la woo xam ne mën ngaa wax ne mboolem weer yi moo ci gën waaye nag guddi yi nga xam ne moo gën ci guddi yi muy laylatul xadri yàlla mi ngi ko nëbbu ci biir weeru koor wi bu ñu delloo ci suñu yaakaar nag Cheikhul Xadim am na it bayit yu mu wayoon yoo xam ne xañ na bayit yu yàgg la waaye wayaat na ko rek ba nga xam ne daal ci takk-takk saa yu ne weer wi feeñ na bis sàngam laylatul xadr ci bis boobee la war a tombeel kon jàpp nañ ne suba la war a doon insha allahu laylatul xadr nag guddi la gu màgg ndax guddi goo xam ne ci la alquran ci la wàcci suratul xadr بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدريك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر guddi la goo xam ne ci la suñu borom wàcce alquran ay guddi la goo xam ne it malaayika yi seen bopp lañuy wàcc te duñ ci am waaye di ñaan ak Jibril alayhi salaam wax nañ ne di saafaante nii nit ñi di leen nuyu ba keroog fajar di fenk xéwal googu nag ku mën a fexe ba am ko war na la koo jaral guddi la goo xam ne it moo gën junniy weer mbokk yi soo ko doon xayma dana mat juróom-ñett fukki at ak nangam maanaam lu ko ëpp wala lu koy yées képp koo xam ne nag tese nga guddi gi ci jaamu yàlla ci jëm ko dundal di ca góorgóorlu ci ba tese moom na la wóor ne bu ko suñ borom nangoo rek mel na kon jaamu nga yàlla diir bu tol noonu ci gàttal guddi la goo xam ne it ci beneen barab suñ borom yi ngi wax ci alquran ne inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzirina fiha yufraqu kullu amrin hakim guddi la goo xam ne yi xew yépp ci guddi googu lañ koy dogale te lañ koy amale man naa am ñuy faatu la wala ñuy juddu wala daal yooyu yëpp ci guddi gi la ko suñu borom subhanahu wa taala di dogale guddi la goo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaamu nee na man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi képp koo xam ne daa jug ci guddi laylatul qadr te ngir sàkku tiyaaba ak gëm yàlla suñu borom jéggal ko bàkkaaram njëkk ak mujj loolu yi rek war naa tax nu gën koo bàyyiwaat xel guddi la goo xam ne boroom xam-xam yépp commencé nañ ci ne guddi gu doy waar la guddi gu doy kiimaan la suñu delloo ci suñu yaakaar nag tey ji ak ëllëg muy Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul am na barab yu baree bari sax yu nga ko tudd waaye am na nag xasida ak ñaan gu ko jagleel xasida gu ñu wooye gi tàmbalee alhamdulillahi mujibi sil qadar man qastana fadlan bi laylatil qadar na xasida jeexee dañ ko téye lu ut loolu lu mat a bàyyiwaat xel la guddi la goo xam ne daal li ci nekk ci ay xéewal nekk ci ay ngëneel ci képp koo xam ne fexe nga ba dundal ko rek tabaarkàlla képp ku ko mën na loolu ngaa góorgóorlu ci fexe dundal guddi gi rawante naa nag daayira bi nga xam ne mooy nooru daayira ni nga xam ne ñoom at yépp dañ ko daan baaxoo màggal ci dëkk mooti ba bët set waaye nag ren yàlla suñu borom dogal tawat ji ñuy ñaan yàlla suñu borom jële ko fi mu jeex tàkk ba mel ni monsieur jaar xañ na moo gàllankoor ba ku nekk tey ci ñun yaa ngi koy defee sa kër
di guddi gu yéeme guddi la goo xam ne it bu nu ko tuddee rek faaw suñu xel dina dem ci soxna Maymunatu Suxra moom Cheikhuna Ahmadul Xadim kenn mënut a tudd guddi Laylatul Qadr ci suñu xel demut ci moom kon nag ñu ngi koy fàttaliku di bàyyi xel ñëpp bu fàttaliku ko ci ay ñaan ci ay salaatu ala nabi ak mboolem ñoom fa nekkal ñëpp ak mboolem jullit ñëpp xam naa loolu la ñu doon ci ak gàttal di ca soññi suñu bopp di ci soññ ñëpp rek wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.